Référence TV, la chaîne de l'innovation. وليس نفع على حب بلا عملي وتابعا سنة المختار تختنا من على نبي وعليه أجمعين سلام ربنا دائما خليفة بسمامنا وكسرة السوق في الخيال سيدنا من العلامات هبلي سكسل أمامنا على نبي وعليه واو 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 ربنا دائما خليفة بسمامنا وكسر سكر صلاة ثم نصرة دينه تخلق ما قاد من سيام xamante ne bu la fa féetee te yow munoo jël sa alal di ko jox lu dul di ko ñaanal yàlla laaj na bés boo xamante ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jagleel bés boobu su jotee ña nga am ñëpp ñu gën a cher ci yow nga jël bés boobu jagleel leen ko moo tax moom jamono ji yëpp néew fi woon mais comme que léegi yàlla dafa dogal mu ñëw Pikine fii te Pikine ak Cité Marine presque benn la moo tax ren ñu ne gàmmu ren bi moom la ñuy def parrain bi ndax ñun foofu rek lañ ko mën a wane ne moom mii lépp lu daayira bi di def suba ba ngoon mu ngi ciy dugal loxom loolu rek mooy sababu délégation bi yëpp ñu ànd ñëw fekk ko fii ci këram ànd ak waa daayira bi ànd ak ñoom Babacar Ndoye ñi ànd ak président Assane Taye ak secrétaire daayira bi nga xamante ne ci lañ bokk ñun ñëpp muy Omar Silla ñoom ñëpp ñëw fekkee ñun jotaay bi ndax dañuy wax ne àdduna moom lépp loo gis rek am na lu ko waral waaw yàlla dafa dogaloon nag ñun ñëpp ñoo bokk nekk fii ci daayira cité 1 bi daayira bi nekk daayira bu mag boo xamante ne nii dañ dalal ay 8 basang daayira bi day fees mais comme que mag dafa dikk ñu bëri sëy ba tax moom sëriñ ba mu ñëwaatee fii ànd ak mbokk yëpp ñu waxtaan ñu yëkkatiwaat daayira bi ba tey daayira baa ngi dox 5/5 loolu yëpp ñu sante ko moom taxawaayam ak taxawaayu président Assane ak ñoom Ali Mbaye ak ñoom Fat Diop ak ñoom Omar ñoom ñëpp nga xamante ñoo jiite daayira bi tey ñu ñaanal leen yàlla na yàlla gën leen a dëgëral ci barki yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu daal mooy sababu ñëw bi tey Chérif su ko defee daal nga ñu xam ne lii avant première la boo xamante ne nii dañ koy def pour li jëm ci guddi gi. di leen masawu waat rek surtout nag démbum dañ leen masawu dëgg mais parfois lu yàlla def rek looloo gën yàlla lu mu def moom looloo gën suñu sañoon moom démb dañuy def yëpp mu jeex mais yàlla moo ko dogalee noonu parce que actuellement yéen fii mu nekk da ngeen chargé wu de trop surtout bu ma déggee da ngeen war a dem Bargny ma ne vraiment yéen moom amatu leen sax soo moytul fii toogaay wax ji sax warul bëri mais dañ leen sant di leen gërëm parce que lii ngeen defal Chérif ñun ngeen ko defal defalu leen ko moom kenn mais ñun daayira bi yëpp ngeen ko defal loolu tax dañ koy santé yàlla parce que tey moom bu mu ñëwee ba léegi maa ngi koy wax suñu vocal yi bu may joxe lengay di gërëm ñëpp ku ne su nekk ma leen suñu daayira bi ku nekk def nga ko su lu nekk koo xam ne su ma yoroon tey ku nekk mun naa bind si yow livre tey parce que moom bi mu ñëwee ba léegi depuis avant muy ñëw sax dafa yàgg di def si daayira bi lu muy am dafa may woo léegi lii gàmmu suy ñëw dafa may sonal heure bu nekk lan moo manqué léegi lii parfois dama naan ko sax woowal Umar yooyu yëpp toujours lu nekk bi mu ñëwee nag yàlla nga xam ne toog nañu 7 mois 8 mois man ku ma wax sax daayira duma la faale ñu bëri waa membre yëpp ku ma wax daayira muy jigéen a góor duma la faale parce que moment yooyu man wax dëgg yàlla man mënatuma woon dem dama ne il faut que nga seetaan leen rek mais bu mu ñëwee yàlla posté waat affaire yi ñoon Umar nga xam ne tamit lu nekk def na ko si daayira te soo xoolee maa ngi moom lu ñu doon si sonnee ma ne ko yow bi nga ñëwee si daayira bi léegi dañu commencé noyyi parce que dafa jël lépp charge mu ne ñu xoolal oui dañu réunion seen kër suñu kër nañu réunion assemblée générale ñëpp ñëw ñu réunion ñu commencé affaire yi depuis boobu léegi daayira yi membre yaa ngi gën a yokk lu musuloon am suñu membre yaa ngi yokk démb rek dugalaat naa ne Fatou Diop dugalal 2 yooyu dañ koy santé parce que yéen ñun ak yéen soo xoolee tey ñun famille nañu ñun ak yéen ay famille nañu daayira bi moo ñu boole te lu ñu boole muy diine Cheikh boole ñu
waaw suñu kilifa Alaaji Malick tamit boole ñu kooku dañ koy sante yàlla yéen moom nee naa toujours muy wax moom laa mbay ma ne ko yéen wax dëgg yàlla yéen dañ leen gërëm dañ leen sant yéen xam nañ ni ngeen mel si ñun ñu nit xam nañ ni ñu mel si yéen loo tax Chérif li ngeen ko jox nii ñu dañ si kontaan dañ leen si gërëm dañ leen si sant waaw parce que nee naa jour boobu moom mii dina fexe ba jël fii ay oto wala luye daayira bi ñëpp dem kenn du fi des loolu moom incha allah xam naa moom dina ko def parce que defalu leen ko rek ñun ñëpp ngeen ko defal loolu dañ leen si gërëm dañ leen si sant di leen si ñaanal yàlla jour bés bi yàlla na leen si yàlla may ndam yàlla boo leen am benn dog-dog yàlla na rafetal lépp yàlla teg si loxoom ñu ngi leen di gërëm di leen sant. donc daayira Cité 1 normalement Gossa double casquette la fi am fii si kër gi mënoon na jël parole en tant que magu kër gi mënoon na jël parole en tant que magu daayira bi aussi donc man lépp lu ma ciy wax tey jii moom moo ko waroon wax moo tax j'aurais préféré que moom mu jëloon kàddu gi ci cadre magu kër gi cadre magu daayira bi parce que ñaar yëpp mën na ne ko te bu ko ci waxee rek day mat sëkk donc moom rek mënoon na jël kàddu gi léegi nag comme noonu la demee ma préféré bàyyi kàddu daayira bi ma bàyyee ko Omar man dama bokk ci daayira bi membre daayira bi laa donc man li may wax rek mooy peut-être ay kàddu jégal la parce que wax nañ man kër yi jaar ngeen fi démb mais dama nekk ci benn période bi nga xam ne la preuve gis ngeen heure bi ma wàcc dañu xaw a chargé ñun suñu liggéey pratiquement fin d'année la moo tax fan yi on est extrêmement chargé bi ma ko saa waxee tey sax j'ai tout fait pour teel a ñëw mais wallaahi am na yu bari yi nga xam ne waroon naa ko yeggali bureau mais comme wax na man da ngeen fii ñëw ma ne ko nu ma mënta def dinaa ñëw fekk ko fi incha allah rabbi li leen wax ni aussi lii vraiment ça me va droit au cœur comme da ngeen ni ngeen ko waxee rek defalu la leen ko Chérif daayira Cité yëpp ngeen ko defal te boo ko defalee daayira Cité aussi mooy seen bopp ngeen ko defal parce que je crois que daayira Cité ak daayira Cité Marine benn daayira la ñoo bokk lépp donc vraiment di leen wax ni kontaan naa si trop mu awma seen fay yàlla na leen yàlla fay ci turu daayira bi yëpp ma leen di gërëm di leen sant di ñaan yàlla may ñu fekk ko jàmm te tal ko incha allahu rabbi ñu ngi leen di nuyu leen wàcce seen wàccuwaay jaarale ko ci président Mbaye Ndoye ak présidente Soxna Mari Kebe yóbbaale ñoom Ndeye Guèye ak ñi ñu ànd ak ñëpp di leen ñaanal daayira bi comme niñ ko waxee rek liggéey bi ngeen xam ne am ngeen ko ci kër Seydi Hadji Malick ak ci diine bi yàlla na yàlla may leen ba ngeen yeggali ko ndax comme ni ko sëñ Babacar créé woon rek daayira pour mission la pour liggéeyal diine te gis nañ ni yéen a ngi ci côté yëpp côté bi ci ëpp solo mooy bépp daayira boo xam ne jëflante ngeen nag moom rek fu ñu soxla organisation bàyyi ngeen seen yitte yëpp ñëw def ci lu ci war te comme ni ma ko waxee rek man temps dafa cher nit ku bàyyi benn tiercé rek ñëw consacré la ko kon kooku amoo fayam te depuis bi ñu xamante ba tey képp koo xam ne am nga ci programme suñu tournée ñi gis Mbaye Ndoye ak ay xalem suñ ko waxee programme mu ñëw jàppal ci organisation ba mu rafet te duñ ci xaar dara ba ñu xamee Chérif ba tey lépp lu Chérif xewle da ko dalee ba mu dëkkee Mbuur ba tey di def programme daayira bi njëkk a defal yaayam foofu yitte yëpp la ci Mbaye Ndoye taxaw indi ay nitam defaral ko organisation ba mu normal kon nag ki nga xam ne yaa ngi ànd ak moom ay ati at loo xewle mu taxawul ñëw nag nekkoo fi woon nga ñëw ba yàlla indiwaat la Dakar yàlla tàppal la ndomba tànk yu rëy ndax comme neen ko waxee rek kilifa la ci kilifa yi ndax ku jéetee arrondissement yi nekk Pikine yëpp nekk seen kilifa yàlla tàppal la loolu ngeen ñëw tey seet si ñu seet si Chérif mooy seet si daayira mu taaw yi nii na wal mu taaw yi ne alal bir wa taqwa kon soo la ñëwee seet si Chérif daayira bi ngeen seeti ci général ñëpp ndax bi ngeen ñëwee su fi président Assane Taye nekkee fi rek secrétaire nekk fi kon daayira bi mat na suñu waxoon ñëpp yéen a ngi fi ñëw ñëppay ñëw teew si mais comme ni ñu ko waxee rek démb ñëwoon ngeen fekk
ndog-ndog am loolu nag programme yàlla la comme ni ma koy waxee jullit moom lu xew rek neen lii yàlla moo ko tëralee noonu xëy na nag yàlla tey la tëroon programme bi ndax bi ngeen ñëw démb mënoon na fekk man duma ci fekk ndax démb laa ñibbisi kon nag yàlla waxoon programme bi dinañ ko fekk kon nag loolu mooy programme yàlla kon nag ñu leen di sant bu baax ndax lii ngeen def nii lu rëy la ndax Cherif day kenn ci ñun comme ni ko président waxee rek ñun daayira nekkatuñu daayira famille la ndax dañu juddu nekk suñu waajur yi nekk fi ñu dem ba créer daayira bi gën a rafet ñu lien comme ni ma koy waxee rek man daayira dépassé na cadre leneen day boole ay nit ndax soo demee diine la mu mën a boole leneen mënu ko boole ndax xamel bi ñu xam ne xamante nañ ko ci diine dem na ba créer lien yoo xam ne ñun xamuñu sax fa la tool Mbaye Ndoye ñu ngi dëkk ba Cité Marine mais ku ne ko kar Mbaye Ndoye am nañ lii Pikine day bàyyi temps yëpp ñëw de kon Mbaye kenn amul fayam daayira yi nekk Pikine nag fépp kenn ku nekk xam na taxawaay bi nga xam ne am na ko ci daayira am na ko ci taraxe bi kon nag kooku ku ñëpp di fonk war a jàppale ci lu mu xewle kon nag Cherif lépp lu mu la mu te defal xamal ne comme ni ko sëñ Mansour waxee da nga ko yeeyoo ndax ku fonkul nit doo fonk yàlla ndax yàllaa ñu saax kon nag Cherif ni mu la fonkee mooy dafa am noo mel ci moom ndax soo ko yëgul woon faale woo ko kon du la fonk du la def dara Mbaye Ndoye suñuy soxla demal fële kon nag fonk bi nga xam ne fonk na la yow yaa ko liggéey ci moom ba moom mu am fu mu la teg loolu nag yàlla bu ci seytaane am lox yàlla na ànd bi gën a yàgg ba kenn ku ci nox soxla boo am sa morom fajal la ko ndax Cherif mun na la fajal soxla alal mais yow yaa ngi koy fajal soxla ñax àdduna noonu la dañuy jàppalante rek kii da lay mëne ci di yow nga mëne ko ci lële kon nag loolu yàlla na yàgg di continuer lii ngeen ko defal nag lu rëy la ci ñun ndax mënoon nañ fi nekk ñu namee ko payeur Pikine ñu ne Cherif bi payeur Pikine tuddee nañ ko fee benn làmp loolu gàcce la ci ñun démb damay biñu nekkee fële fees dañu waxtaane benn paa ñoo bokkoon nekk muy taalibe bàyyi di xaritu sëñ Aadi Ñas mu ne am na benn temps Gaston ñëw ànd ak ay kéem ay délégation fekk boobu sëñ Aadi mi ngi si woon nekk si rajo yi ñëpp am popularité mu ñëw nee na sëñ Gaston def délégation yónni ñëw nee daf koy tuddee làmp sëñ Aadi jooy am lu ko métti nee leen sant naa leen gërëm naa leen xam naa ne nag man liggéeyalu gu ma yàlla ndax man Aadi su ma liggéeyoon yàlla duñu dem bay xalaat di ma tuddee làmp kon na suñu nekkee fi ñun Pikine nekk fi Cherif nekk fi ñëw bi fi nekkee ba léegi kenn tuddeew ko benn programme ñu ñëw tey guddi yonent bi amul lu ko gën a rëy ci àdduna ndax ki tax ñu sàq la ñu ñëw na tey yéen ngeen njëkk ko def ñëw tuddee ko kon loolu lu rëy la ci ñun te ngeen xam ne taxawaay biñu ca daan am ci daan fa ñëw ci daayira bi lañ ren dinañ def taxawaay bu ëpp loolu lépp lu ñu mën incha allah ci mbooloo ak ci rapport ci alal ak lépp incha allah nañ ko def ndax ki ngeen ko tuddee comme niñ koy waxee rek te koo xam ne jëriñ bi mu am ci daayira amul kenn du ko am amul alalam ba pare def ko ci poosam mi ngi koy bokkal ñi nga xam ne ñoom la nekkal dëkkal leen kon su ko defoon feneen te def ko soo la ñëwee di tuddee dañuy wax dem leen ñun duñ ci wax benn kàddu ndax kii lii ngeen koy tuddee amaluñu njëriñ mais balaa mu leen defal yéen si ñun la ko jiite ndax amul comme ni ma koy amul benn daayira buy ñëw Tiwaawan te doo ñee suñu dal te loolu lu ko waral moom moo ko def yëkkati alalam jënd kër boo xam ne ku ñëw Tiwaawan di nga ñu naw te su gàmmu jotee amul alal bu mu ci dul def di ñu ko defal kon kooku amuñu fayam soo demee nag ba tuddee ko bis ñun di si war luy si waree fu daayira bi yëpp mooy taxaw ko si bis boobu ba mu xam ne daayira bi taxaw nañ ko si bis buñ ko tuddee loolu daal laa moon ci kàddu bi di leen wax ci kontante daayira bi yëpp te sama làmmiñ la jaar di ko daree ci président Ali Mbaye bi nga xam ne dafa am ngànt ñëwagul ak président Soxna Fatou Diop bi nga xam ne ñoo yilif daayira ak suñu président d'honneur bi di Assane Taye nga xam ne kenn la ci daayira bi ñu ngi sant waa daayira Xayri wal Minati yëpp jaare la ko ci président Mbaye Ndoye ak Soxna Marika bi ak suñuy waajur bi yaay Jeynaba Njaay di
ko ñaanal yàlla gën a yokk wér-gu-yaram yàlla bàyyi ko ak ñun ba ci kanam a kanam ndax waajur la bu ñu tiitaroo man waajur bu ma fonk la ndax heure bu ñu dem ziar général nga xam ne mag la lépp teewul mi ngi jiite ànd ak xale yi organisation di leen taxaw ay atiyaat kon kooku mi ngi liggéeyal tarixa bi kon ñu ngi koy ñaan yàlla na yàlla gën a guddal fanam mu gunge ñu ba ci kanam-kanam kontaan nañ ci yéen ñëpp ñu ngi bég ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan programme bi daal lépp li ngeen xam ne bëgg ngeen ko ci réussite yàlla na leen ko yàlla defal at bi yàlla na dàq at yu weesu yëpp si daraje yónne si daraje Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala an si barke Seydi Aboubacar Sy. maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu surtout waa Cité Marine fa nga xam ne fa la daayira Xayrawal Minnati nekk di leen ziar yéen ñëpp di woo ñëpp ku dëkk Cité Marine koo xamante ne mag la ndaw góor jigéen di leen woo ci suñu bis bi nga xamante ne si lañuy sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ciy woo ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw képp ku dëkk Cité Marine di association di équipe de foot di ñëpp ndax ñun ñëpp benn lañ suñu yaay yi suñu maam yi ñëpp a daan ànd Cité Marine 184 maisons kon nag ñu ngi ñaan yàlla suñu bis bi ñu jëm képp ku fa bokk yàlla nañ ci ñëw ci jàmm ñibbi ci jàmm di sant yàlla bu baax suñu parrain bi ñu fekk si fii ci Pikine Cité 1 Chérif di ko ñaanal yàlla lépp lu muy def ci tarixa cheikh bi yàlla na ko suñu borom fayal ndax ñun ñu ngi ciy jot suñu wàll ci Tiwaawan ci fépp mu ñuy jàppale ci lépp ci côté bu mu ko mënee donc ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér ak wérle sutura àdduna sutura àllaaxira di ko ñaanal yàlla ñëpp képp ko bokk ci daayira bi di wax ne suñu bis bi yàlla nañ ci dem ak jàmm te mu am réussite totale. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi sunu waajur bi nga xamante ni moom moo nekk ci kër gi di waajuru Chérif di ko ziyaara di jaar ci Chérif di ko nuyu di nuyu it waa daayira Xayrawal Minnati bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw fekk si fii daayira Cité 1 ñu yàgg ànd bu rafet boo xamante ni fa naa ni su matul 20 ans it jege na ko daanaka ndax yàgg na lool boobu ba léegi ànd bi di rafet ba mun naa ni jur lii tey ñu ngi ziyaara bu baax président Assane Taye Haji Omar suñ leen nuyoo ñu yóbbaale waa daayira bi yëpp waaye suñu nuyoo it président Mbaye Ndoye présidente Soxna Mari Kebe ak Adja Déggan ak xëy na ñeneen ñi nga xam ne gisuma leen ci jigéen ñi ñoom soxna Nabu sunu yaay ñu ngi koy ziyaara bu baax nuyu it bu baax ñoom Haj Mam Moussa ci gàttal daal ak it sunu mag sunu kilifa di Serigne Babacar Ndoye ko ziyaara bu baax moom it di ko wàcce wàccuwaayam nga xamante ni dafa am cër ci daayira Cité 1 amaale cër ci daayira Xayrawal Minnati ndax même bu dul dara moom goro la ci daayira bi ñu ngi koy ziyaara bu baax di rek rafetlu kàddu yi nga xamante ni jib na fi te lépp di ay seede yu rafet waaw ci li ñu jot a fekkee xëy na fekkeewuñu lu bëri waaye li ñu fekkee ci li Omar wax loolu seede bu rafet la kon nag ànd bi yàlla bu ci seytaane am wàll Chérif nag moom ku baax la te it ku mën a taxawu taalibe yi la te damay faral di wax ni taalibe yi moom dëgg la amuñu alal mais nag am nañu yàlla te it seen allahumma lu mu tuuti tuuti yàlla dina ko nangu te yonent bi dafa wax ni ki tabe jege na yàlla jege na nit ñi sori na safara mu ne waaye ki nay sore na yàlla sore na nit ñi jege na safara sore na aljana ndax booy xool yonent bi dafa wax wala boog dañuy sax Seydina Ali moo ko wax ni àdduna ñeent moo ko yor mooy ñi yàlla dénk nguur ñu doxal lu ñuy tuddee justice muy adlul umara ñaareel bi moom mooy ñi nga xamante ni yàlla dénk na leen pouvoiru maanaam économie bi ñu war a doxal beneen bi moom mooy borom alal yi nga xamante ni ñoom ñooy dimbali ñi ñàkk
beneen bi moom mooy boroom xam-xam boo xamante ni képp ku réer sa wàllu diine wala sa wàllu àdduna ci ñoom ngay gindeekoo ndax su dul loolu kon ñëppay dëkk ci réer bi mujj gi nag moom mooy ki nga xamante ni xëy na amul mais moom saa yu ñaanee yàlla mu ne allahumma muy daawatul fuqara te loolu nag bokk na ci li nga xamante ni mun naa ni Chérif mu ngi ci ne ko Amar wax na ko léegi dafa naa ku ñëw Tiwaawan di nga gën a naw waa daayira bi ci ngir teraangam moom bi mu def munoon na ko xëy na defal boppam ba pare tëj ko maanaam mu yem ci ay mbokkam mais xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ko bokk moo tax mu yaatal ko ba mun naa ni du rek mun naa ni waa daayira bi rek ndax ku bokk ci daayira bi sax dafay ñëw di fa dal di fa xéwalu kon nag tuyaaba boobu nga xamante ni sunu maam borom Touba dafa wax ni képp ku jël dërëm rek la wax dépensé ko ci gàmmu nee na am nga tuyaaba ku fekkee xare Badar ak xare Xunayn ni jàppale yonent bi te it boo lëggee kenn du la réglé te nag amaana waxuma la moom benn dërëm mais mu ngi ciy def millions yu dul jeex yoo xamante ni waxuma la rek daayira bi mais ci njabootu Seydil Hadj Malick nga xam ni ñooy suñuy sëriñ nga xam ni ñun lu bëri ci ñoom ñun la waroon mais moom moo ñu ciy wuutu ci loolu kon nag dañ koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko yàlla fay ko ndax ñun yëg nañ yu bëri yu muy def ci lu baax kon nag yàlla bu ko cat topp lépp lu mu dépensé ci diine ci tarixa bi yal na yàlla ful ko def ko ay milliards ci wàllu administration it yal na yàlla yokku garaat bi moo xam li mu bëgg yal na ko yàlla defal ci gàttal daal lii mooy kàddu yiñ ci sànni di bëgg lool ci tuddee gi ngeen ko tuddee fi diini wal nufuusi wal abdaani wal maali wal azwaaji wal wildaani wal sahbi wal ixwaani wal ahlina wa kulli man lana wa man yalina ya rabbana waghfir li walidina wa li shuyukhina al mujahidina لجملة الإحوان والأحباب وافتح من الخيرات كل باب وابسط لنا الأرزاق في الحلال بلا تعسر ولا إحلال وزد لأهل المصطفى الكريم عزا وتكريما على التكريم واغفر لكل من إلينا أحسنا وجازهم عنا جزاء حسنا بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي طب القلوب وضوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وشرابها الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين خليفة بسمام نينا يا من يريد جنان القلب يسكنها فقد من تلا بل مفتاح تقتنا من على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما أنا سبسن بابا كرسي يا ربي صلي على المحمود سيدنا واقبل الشفاعة هو فينا ولم ندامن على نبي وعليهم أجمعين سلام ربنا دائما أنا سبسن بابا كرسي سلم على سيدي قوشة شفاعة أتو سوي الكبائر كي ينجو من النخام سلم على سيدي قوشة شفاعة أتو سوي الكبائر كي ينجو من النخام
Référence TV, la chaîne de l'innovation.